bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi man wala maa ngi tàmbale samay kàddu ci tur sun borom di wax bismillah di sant yàlla mi borom mbindeef yi di julli li salmal ci ab yonantam mi gën a tedd ci ñi yàlla yónni ci mbindeef yi ak ki ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa ko nam ba di nuyu waa daar ji yëpp nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu fukkeelu jataay ak ñett ci fatihatul kitaab fas yéene nag nañ ko waxe woon démb ñu ànd kook yéen ci ñëw nag xool fatihatul kitaab atem ci wàllu julli ak la ca aju atem jàng fatiha ci imaam ak kuy julli moom dong xam ngeen ne jàng fatiha ñeel imaam bi jiite ak kuy julli moom dong ponk la ci ponk julli yi loolu nag mooy mazhabul jumhur al malikiya loolu lañu wax al shafihiya loolu lañu wax al hanabila loolu lañu wax daawud al zahiri loolu la wax ak mbooloo mu bari ci borom xam-xam yi ci saxaaba yi ak ña topp ci seen ginnaaw fañ sukkandiku nag wax ne ponk la kon day mel ne ñeenti ngir yëpp dëppoo nañ ci ne jàng faatiha ponk la ci ponki julli sukkandiku nag fañ sukkandiku ci sunna mooy xadisu biñ jëlee ci ubaadata ibnu samit radiyallahu anhu yonent bi wax ne laa salaata liman lam yaqra bi fatihatul kitaab ku jàngul fatihatul kitaab amoo julli wàccu dilaala ba nag mooy li yonent bi wax ne laa salaata saxir si mooy dafay dàq wérug julli ci ku jàngul fatiha ñaareel ba jël nañ ci abu hurayra mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man salla salaatan lam yaqra fiha bi fatihatil kitaab fa hiya xidaajun ñetti yoon ku jàngul ku julli ak julli te jàngoo ca fatihatil kitaab sa julli ga matul wàccu dilaala bi mooy xidaajun maxnaa bi mooy sa julli dafa manqué maxnaahu naaqisatun sa julli matul te nag cosaan la mooy julli ga matul dee su ko tulee dëgg julli ba tey atteb nag maamun bu imaamam di julli bërël moom lan mooy atteem ci fatiha ci jàng fatiha bu imaam ji di bërël kon ñoom dañoo wax ne lenn ci borom xam-xam dañoo wax ne jàng fatiha warul ci maamun su imaam di bërël loolu mooy mashabul xanafiya mooy mashabul malikiya mooy mashabul xanabila mooy alqadim la njëkkoon ci ngirum imaamu Shaafi te loolu mooy xawlu aksari salafi li ëpp ci salaf yi loolu la ñuy wax jullit bërël bu imaam di jàng jullit bërël bu imaam di jàng imaam kii maamun warul mu julli ci moom ba ci ibnu taymi sax loolu la wax fañ sukkandiku nag mooy li suñ boroom wax ci téere mi ne wa isaa quri'a al-qur'aanu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamuun suratul ahraaf aaya 2 ñaar téeméer ak ñeent te imaam ahmad nee na mboolem nit ñi dëppoo nañ ci ne aaya bi julli ci alxuraan ñuy jàng ci julli moo tax mu ko wax ajma'a an-naasu ala anna haadihi al-aayata fi salaati kon yëpp juboo nañ ci ne
wa isaa quri'a al-qur'aanu fastami'uu lahu wa ansitu la'allakum turhamuun ci julli la yàlla doon wax loolu. ñaareelu tegtal bi jëlee nañ ci Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu mu ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallama daf ñoo mës a xutbaal leeral ñu sunna yi ak farata yi ci sunu julli daal ne bu ngeen dee julli na ngeen yamale seen sàpp yi am ko jiite ci yéen bu kàbbaree ngeen kàbbar bu dee jàng nag fa ansitoo bu dee jàng ngeen noppi bu dee jàng ci kaw kon lii xadis la boo xam ne ñu wax ne maamum bu imaam di jàng faatiha moom jàng faatiha waru ko fii lañ ko sukkandiku bu dee ñetteelu tegtal ba ci asaar minal asaar yi jël nañ ci ata ibnu yasaar mu ne laaj na sayd ibnu saabit waaw ndax boo imaam di jiite jàng ca kaw yow maamun bi ndax da ngay jàng mu ne ko laa qiraata maal imaami fi shay'in kon bu imaam day jàng ca kaw yow amoo jàng kon maamun li war ci moom mooy mu déglu imaamam ndax jàng ak déglu imaam mun na su ko boole ñu wax ne bu fekkoon ne jànguk imaam ci bérél daa war maamum bi moom itam mu jàng wala ñu soppi ko kon benn mu jàng ànd ak imaam bi te subaa kon loolu dana xaw a doy waar wala mu noppi ba imaam jàng wala imaam noppi ba moom mu jàng mu soog a jàng te loolu warul kon daal jàng faatiha bu sa imaam di jàng ca kaw loolu moom soppuñu ko inda jamaahirul ulama kon loolu mooy atte bi mu des nag atteb bu imaam di jàng ci yàllu lan mooy atteb maamum bi ci jàng faatiha wax nañ ne su maamum di jàng faatiha dafa war ci maamum ku ñuy jiite mu jàng faatiha ci julli yi nga xamee ne jullik yàllu la lii mooy mashabu saafi yi moom la ibnul arabi tànn ci almaliki yi moom la ibnu xasm wax moom la sanxaani wax moom la shawkaani wax moom la ibnu baas wax moom la ibnu xusaymin wax moom la albani wax ñu sukkandiku ba tey ci xadisu xubaarati ibnu saamit li yonent bi wax ne laa salaata liman lam yaqra bi faatihatil kitaab kon loolu ci lañ sukkandiku kon mi ngi noonu loolu mooy atteb imaam buy jàng ci suuf jullik yàlla su boobaa maamum ki topp ci ginnaawam war na ci moom mu jàng faatihatul kitaab mu des nag atteb ki juum ci faatiha ku bàyyi toftale faatiha wala mu sopp benn araf ci benn araf ànd ak làmmiñ mu wér wala mu yàq ci kooku ñu wax ne julleem du wér jàngam du wér mooy mashabu saafi mooy mashabul xanabila mooy waxi imaamu malik moom la ibnu baas tànn ak ibnu xusaymin moo tax ku ci bàyyi benn xaraf wala nga bàyyi ci benn sàdda
day mel ne rek bàyyi nga ci xaraf ndax sadda bi dafa taxawaayu ñaari araf day mel ne kon bàyyi nga ci araf bu dee nag baamu faatiha ci dul ay ab sabab nga baamu ci julli faatiha ci dul sabab loolu tàmmuwuñu ko mooy mashabul jumhur alxanafiya ak almalikiya ak al anabila ndax loolu toxaluñ ko ci yonante bi toxaluwuñ ko ci saxaaba yi te nag jàng faatiha ponk la ci ponk julli kon boo ko baamoo kon day mel ni dangaa baamuwaat ab ponk am na ñuy wax nag boo ko baamoo sa julli yàqu bu dee baamu benn aaya ci faatiha baamu benn aaya ci faatiha ci julli farata ndax dana ko yàq wala du ko yàq bu dee masabu ahmad moom dane du ko yàq donte yaa ko tey waaye dañ ko sib loolu la masabu al imam ahmad wax bu dee ashafii al imaamu nawawi rahimahullah nee na moom itam bu fekkee dafa baamu faatiha wala ab aaya loolu aayul rawatina bu fekkee day sikk sàkk ne baat boobu jàng na ko bu baax am jàng ko bu baax kon loolu la wax waaye nag lañu sukkandiku ci ngirum imam malik mooy kon julli ki mën naa bañ a yàqu ci baamu fatiha loolu la alxarashi wax ci sarxu muxtasaru xalil daan ne bu fekkoon ne mu ne wax na ko ka takriril fatiha wa saaxiru laa tubtalu nekk baamu fatiha obi taxamudin ka sajdatin ba ñuy leeral foofu la wax ne même ku baamu fatiha la gën a fes mooy du yàqu lii mooy mu ne waaye wa amma fi sax wi nag su fekkee nag dangaa jamu baamu fatiha kon da ngay sujjoot baxda salaam bu dee aaye nag moom doo sujjoot bu dee ba aaye nga baamoo doo sujjoot ngir baamu gi ba tey ñu ñëwaat ci atteb jàng faatiha ci julli borom xam-xam yi dañoo wuute ci jàng faatiha ci julli bu dee imam malik ak imaamu shafi ak ahmad ñoom dañ ne ponk la ci julli boo ko bàyyee julli nga yàqu sukkandikoo ci xadis bi wax laa salaata liman lam yaqrax bi faatihatil kitaab moo xam ci farata la am ci naafila ak la ñu di wax ne kullu salaatin laa yaqrax fiha bi faatihatil kitaab fa hiya xidaajun mooy kon matul lu manqué la bu dee Abu Hanifa nag ak ay taalibeem ak ñoom lañuy wax ne dafa war moom nag day tàqale diggante farata ak lu war farata ci moom mooy li nga xam ne soo ko bàyyee julli ga yàqu ci Abu Hanifa bu dee waajib nag moom soo ko bàyyee du yàq julli ga ku ko tay bàyyi ko da ngay am bàkkaar moom nag fam teg loola mooy li alxuraan wax faqaru maa tayassara minhu wa aqimu salaata jàngal lu jàpp ne ci yow boo dee julli ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon kaw boobu doon julli te julli ga ñaaw
yonent bi ne ko boo jógee di julli na nga kàbbar te jàng lu jàppane ci yow ci alxuraan wax ko nga jàng Faatiha su fekkoon na ci daa bokk ci ponk yi su fekkoon ne jàng faat daa bokk ci ponk julli yi kon mu wax ko ndax foofu dañ ne barabu xamal kaw boobu la te yonent bi dafa wax kaw bi ne ko boo jógee di julli moo xam farata la wala naafila kon jàngal lu jàpp de ci yow loolu la Abu Hanifa wax bu dee nag ku juum fàtte Faatiha ba rukkoo mashabu imam Malik ak mashabu Saafi ak Ahmad nee na kon day mottali julleem day mottali julleem bu ko defee nag sujjóot xabla salaam kon loolu moo jëm ci fatihatul kitaab ci wàllu julli kon ku fàtte fatiha ba rukkoo da ngay woy te soo paree nga sujjoot xabla salaam ñu gën a leeralaat ci fatiha bu fekkee maamum bi dafa ànd ak imaam ci jullik bérél Ash-Shafi'i dañoo wax ne moom dañoo farataal ci maam bi mu jàng fatiha ci ginnaaw imaam wala ñu raw ko ci mboolem julli gi bi jamiha aw baxdiha su boobaa imaam moo koy gàddul alxanafiya na maamum bu imaam lu jàng moo xam jullik yaro la wala jullik bérél la bu dee jàng fatiha loolu dañu ko sip bu dee ngirum imaam Maalik nga xam ne ñun ci lañ nekk nee na maamum bu dee julli ci ginnaaw imaam bu imaam bi dee julli yalu sopp nañ ci maamum bi mu jàng fatiha waaye bu dee imaam day jàng ci kaw lu mel ne ñaar rakkay suba wala ñaar rakkay timis wala timis ñaar rakkaay yañ cey béral wala gee ñaar rakkaay yañ cey béral su boobaa bu imaam day jàng ca kaw dañoo sib ci maamu mu jàng fatiha lii moom la almalikiya wax alxanaabila yi ñoom it dañoo wax ne bu la imaam day jiite dañoo sopp ci yow nga jàng fatiha bu fekkee jullik yoro la bu dee nag jullik biral su imaam noppee bu taxawee jàng fatiha ba ne tekk balaa dem ci saar foofu soo ko mënee jàng sopp nañu ko loolu la xanaa bi lay wax waaye nag nee dañ koo sib nag bu imaam di jàng jullik biral fatiha nga di ko jàng loolu dañ ko sib kon gis nga kon li war daal ci ngirum imaam Malik mooy maamum ku ñuy jiite su imaamam di jàng ci jullik biral mu toog mu ne tekk déglu imaamam ngir jëfe li sun borom wax ne wa isaa quri'a al-qur'aanu fastami'uu lahu wa ansituu la'allakum turhamuun kon lii mooy atteb fatiha ci maamun li mooy atteb fatiha ci maamun
kon borom xam-xam yi wute nañ kon ci jàngu maamum ci faatiha ci ginnaaw imaamam ca julli ga muy biral mazhabu maliki ak xanaabile ñoom nee nañ warul ci maamum ku ñuy jiite su imaamam di julli biral muy jàng faatiha ñetti ngir yooyu lañu wax waaye wute nag ak Shaafi imaam ibnu Qudaama rahimahullah nee na ku ñuy jiite su fekkee mi ngi dégg jàng imaam bi du jàng faatiha du jàng leen ngir li suñ borom wax ne wa izaa quri'a al-qur'aanu fastami'uu lahu wa ansituu la'allakum turhamuun kon maamum bi ku ñuy jiite bu fekkee mi ngi dégg kàddu imaam rek warul ci moom mu jàng faatiha kon soppuñu ko ci imaamu Sahri soppi ko imaamu Sahri noonu Malik noonu Ibnu Xuyayna noonu Ibnu Mubaarak ak Isxaaq ak asaabu rahi lii tamit mooy benn ci waxi as-Saafi kon beneen wax ji nag ci Saafi yi mooy ku ñuy jiite bu imaam day jàng ci biral da ngay jàng waaye beneen wax ji nag mooy du jàng bu dee Xanafi ñoom dañoo sib ku ñuy jiite mu jàng ci ginnaaw imaam mutlaqan ñu wax ne ku ñuy jiite du jàng moo xam ci jullik biral la wala jullik yaru la ku dem ci alxinaaya sarful hidaaya danga ko fekkee li ma wax am ñu ne bu fekkee ne nag maamum bi bu dégloo imaamam fekk mu ngi julli ca jullik biral te mu toog di ko déglu julleem wér na te amul bakkaar ndax jàngu imaam mooy am njàngam waaye am nañu wax nag bu maamum buñ ko dee jiite ci jullit bërël imaamam jàng faate ba noppi na tekk ab diir soog a tàmbali saar diggante boobu mu jàng fa faate loolu dañ ne xuruujun min xilaaf kon génn na moom ci wuute bi kon gis nga faate atte yu bari ñëw na ci wàllu fiq kon mën nañoo yem ci lii rek ba beneen jataay ñu yokkaat ci Fatiha indi atteeb ko xam ne mënul Fatiha loolu fuqaha ay wax na ci incha allah kon danañ ci ñëwaat incha allah kon mën nañoo yem fii wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.